أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلاة الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen bal àq di ñaan borom bi bale ñu sunu borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu boole baal seen mbokk Guré Samb déetu nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci tafsirul quran bi ñu miina ànde ci biir weeru koor gi bés bu nekk te tey di nekk suñu juróom-ñaareelu daje tey mbokk yi juróom-ñaareelu daje bi ñu ngi toll ci saar wi ñu tudde suuratul qadr mooy saaru dogal ba waaw saaru dogal ba ñenn ñi noonu lañ ko firee saaru dogal ba ñii ni di wax ne rek saar wu màgg wax waaw qadar ñenn ñi dañ ko firee qadar bi firi dogal ñi firee ko qadar bi nga xam ne am sharaf aw taazim maanaam ak màgg la ko ñenn ñi jàppe waaye lu ci mën a am saar wi mooy juróom-ñeent fukkeelu saar ak juróom-ñaar saar wi mbokk yi ay aayam juróomi aaya la saar wi itam Makka la wàccee Makka la wàccee ci waxul lenn ci boroom xam-xam yi waaye ñu bari itam ni déedéet saar wi Madina la wàcce suwaar moom loolu la baaxoo bu fekkoon alxuraan buy wàcc dafay wàccaale fa mu wàcce booba kenn du ci werante waaw waaye nag comme ci yonent bi sallallahu alayhi la doon wàcc saxaaba yi di jàpp ak di bind ñoom man dañoo wute ci fii la wàcce ak fële la wàcce kon suuratul qadr mi ngi noonu di saar woo xam ne borom bi jalla jalaaluhu daf ci wax ne am na genn guddi ci guddeem yi guddi googu daal boo dundoon junni weer di ci jaamu yàlla nga jaamu yàlla ci guddi googu moo koy ëpp sens moo koy ëpp bi yool lii sabab bi nag mooy yonent bi waaye guddi gi nag ñu nëbbu ko jëkk waaw guddi gi ñu nëbbu ko ci biir guddi yi biir weeru koor ca la ne ci waxu ñenn ñi teewul nag am nañu ni déedéet génn na weeru koor gi gët waaye lu mën a am ñu koy nattale ca fukki fan yu mujj ya nattale ga gën a lëng ci ñaar fukkeelu fan wala ñaar fukkeelu guddi ak juróom-ñaar teewul am na ñu wax leneen ñii ni fii la ñii ni fee la am na ñoo xam ne sax nag dañ koy randal maanaam bu weer wi feeñee bi sàngam la bu feeñee bi sàngam lay doon kon bari na ay wuute waaye lu ci ëpp ci boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ñaar fukkeelu
fan lay doon ak juróom-ñaar ñaar fukki fan ak juróom-benn di ñaar fukki guddi ak juróom-ñaar lii sabab ak wàccam neena benn waay bu ñu naan Samuun bokkoon ci giir ban Israil moom de da doon jaamu yàlla mënoon a xare lool gàddu jaasiim di xeex loolu ñu ni def na ko junniy weer waaw def na ko junniy weer di jaamu yàlla di xare dund ci yoonu yàlla ba faatu loolu nekk junniy weer waaw lim ko def junniy weer la junniy weer yoo xam ne gàddu na ko jaaseem di xare léegi nag yonent bi sallallahu alayhi ñëw nettali ko saxaaba yi de ñoom xam nga ni ñu bëggew yiw waaw niñ bëggew yiw yonent bi yéemu ci loolu nettali ko saxaaba yi ni Samuun mi daal moo am na junniy weer yoo xam ne jaamu yàlla la ko doon def yor jaasim di xare saxaaba yi ni siiwa waay ay bu ñu mënoon a dund loolu bu ñu mënoon a dund loolu xare ko dëgg la manees na koo dund sax waaye ku ko dund doo ko xare ndax jëkk ngay man waaw jëkk nga koy mën a def ay at dafay jàll nga dem ba mu yàgg nga tële ko kon waajooju dootuñu ko dab saxaaba yi loolu metti ci seen xol waaw ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waroon nañoo mën a dund junniy weer ba def loolu yàlla daal di leen di wàllu nag ndax yonent bi sallallahu alayhi moo ni woon dund xeetam wi kat diggante juróom benn fukki at juróom-ñaar fukki at la kon kooku koy dund mënoo xare mënoo dund lu toll noonu junniy weer mënoo dund junniy weer bay xare lu toll noonu waaw ndax comme ni ñuy wax manadi dafay am manadi dafay am mooy mënagoo waaw mënateet am mooy dem ba mënatoo mi ngi noonu ñaar yooyu daje ci waaye borom bi jalla jalaaluhu nga xam ne dara tëwu ko moo ko réparé de moo ni saxaaba yi man ngeen ko waaw junni weer yooyu man ngeen koo xare de man ngeen koo jaamu yàlla daal leen di indil guddi googu di guddik laylatul xadr mi ngi noonu bismillahi arrahmani arrahimi kon suuratul xadri lii mooy saaru dogal ba ñu ne dogal bi mooy lan yàlla suñu borom taala dafa am leen ci borom xam-xam yi wax ne dogal bi li nga xam ne moom lay dogal ren ba déwén daf koy classé jox ko malaayika yi bu ko defee loolu mooy dogal bi li nga xam ne moom la ñu war a dunde li nga xam ne mooy xew-xew yi li nga xam ne moom mooy am ci at ci at yi ci at mi ren ba déwén suñu borom taala classé ko jox ko malaaka yi kon loolu mooy kon guddik dogal ba yàlla ni inna nun yàlla anzalnaahu ñoo wàccee alquran ji fii laylatil qadri ci guddik laylatul qadr nee na guddik laylatul qadr alquran ni mu toll ci la ko bor moo tax yàlla kenn du moom ci la borom bi jalla jalaaluhu boole alquran jëpp wàccee ko ci sama ud dunya muy sunu asamaan si fu ñuy wax baytul izza mel li ñuy wax stocké ko foofa léegi nag addunay dem ay xew-xew di am lu jot rek alquran daal di ànd ak moom loola wàcc nag ci yonent bi sallallahu alayhi waaye jumla bi muy alquran yépp wàcc na ca baytul izza ci la guddig laylatul xadr
yàlla ni innaa naka nun yàlla anzalnaahu ñoo wàcce alquran ji fii laylatil qadri ci guddi gu dogal googu mu ni guddi gu màgg googu guddi gu tedd googu ci lañ wàccee alquran yàlla nag ni wa ma adraaka ma laylatul qadr waaye muhammad sallallahu alayhi wa sallam ana lan moo la wax lan moo la xamal luy guddig laylatul qadr waaw laaj na yonent bi lan moo la ko xamal ba noppi nag xamal ko yàlla ni laylatul qadr yi guddig laylatul qadr na la wër ni guddi la góo xayrun moo gën min alfi shahrin ci junniy weer moo tax ñu ne kon nga def ci maanaam nga julli benn maanaam nga julli ñaari rakaa ci guddig laylatul qadr dafa mel ni am dund nga junniy weer yoo xam ni guddi gu ne julli nga ca ñaari rakaa nga wàccee kaamil bi ci guddig laylatul qadr dafa mel ni dund nga junniy guddi yoo xam ne bés bu nekk wàccee nga kaamil loolu nag junniy weer mi ngi tolloog juróom-ñett fukki at ak ñett ak ñeenti weer waaw juróom-ñett fukki at ak ñeent ak ñetti weer yoo xam ne dund nga ko guddi gu nekk nga dundal ko ku dundal guddi laylatul qadr mi ngi mel ni def nga loolu benn boroom xam-xam mi ngi wax ne seetlu na ci alquran ni fu yàlla nee wama adraaka rek dana ko jàngale dana ko leeral yàlla bu ne wama adraaka ma laylatul qadr bam neefale alqaariatu ma alqaaria wama adraaka ma alqaaria teg ci yowma yakunu nnaasu kalfaraasi almabthuuth bam ne alxaqatu ma alxaqa wama adraaka ma alxaqa daf koo jàngale kadabat Thamud mu ngi noonu la ko toppe waaye nee na fu ne wama yudrik du ko leeral du ko jàngale de wama adraaka moom dana la leeral waaw wama adraaka ma laylatul qadri xayrun min alfi shahrin waaye wama yudrika laallahu yazakka pare na ca continué na di wax ci yeneen wama yudrik nee na fépp fu mu indee baatu wama yudrik du fa nekk di xamle dara dafay daal di continuer loolu nag mbiri suñu borooma waaw yàlla nee na guddi ga tanazzalu dana wàcc ca guddi ga almalaaikatu malaaka yi war ruuxu moo jibril dafay wàccaale de waaw kay loolu lañ tuddee atful xaas baadal aam tanazzalu almalaaikatu xanaa jibril du malaaka waaw tanazzalu ñu ne dañoo xasaf benn taa te tanazzalu waaw tanazzalu dafay wàcc almalaaikatu malaaka yépp war ruuxu jibril jiite leen maa ak jibril it ñëwaale waaw malaaka yépp ñëw nañu ak jibril moo ne jibril turam ñëw na kon ñaari yoon ci biir jumla ji tanazzalu almalaaikatu war ruuxu tanazzalu dana wàcc almalaaikatu malaaka yépp kon jibril wàcc na de ndax malaaka yépp wàcc nañ te moom malaaka la kon desu fa waaye war ruuxu ak jibril kon ba jibril ñëw na ñaari yoon loolu nag tawkiid la wala boog takraar la ndax lan maanaam màggalu jëmm mu ngi noonu waaw da nga dégg sax ñu koy jëfandikoo waaw waa dëkk sàngam ñëw nañu délégation bu mag moo fa jóge dëkk sàngam waaw léegi nag diw a nekk ca bopp ba diw ma mu nekk ca bopp ba ci waa dëkk ba la bokk mi ngi noonu kon tuddoon nañ ko tuddaat nañ ko yàlla nee na tanazzalu day wàcc al malaaykatu malaaka yépp war ruuxu ak jibril fiiha ci bis boobu waaye looloot defuñu ko ci seen coobare bi ismi rabbihim ñu def ko ci ndigalal seen borom min kulli amrin maanaam ànd ak bépp min kulli amrin ànd ak bépp mbir ñu wax ne mbir ma mooy lan digalu
sunu borom la nga xam ne sunu borom tabaaraka taala programme na ko ci at mi mu boole lépp digal leen ñu wàcc ak moom ñu ànd ak moom aca nag di baagante ci kaw suuf di rombante di romb nit ñi mu ni nag duñu romb góor te duñu romb jigéen lu dul ni dañ koo nuyu moo tax guddi googu guddi guy bari ay salaam la te biir àjjana yàlla nee na ñu fële tahiyyatuhum fiha salaam nuyoo ci biir àjjana salaam rek la salaam moo tax nee na bu ñu nee cëpp acca salaam yi dal yàlla ni kon salaamun hiya salaamun jàmm hiya aji nekk la ci guddi googu noonu la ñuy nekke de xatta matla'il fajri ba fajar xar ba ñu salaatu ca malaaka yi dellu fa ñu jóge woon salaamun hiya boroom xam-xam yi nee nañ saar wi fanweeri baat la fanweeri baat yi boo commencé ca inna anzalnaahu di konte boo ñëwee ci hiya di nga xam ne moom lay tekki mooy ñaar fukkeelu baat ak juróom-ñaar kon de ñu ne hiya mooma ñaar fukkeelu fan ba ak juróom-ñaara de aw ñaar fukkeelu guddi ga ak juróom-ñaara de ndax ba mu ne salaamun ni hiya kon mooma ñu takkaat ko ci beneen wàll daan ni waaw baatub laylatul xadri de juróom-ñeenti xaraf la ñu ne ñaata yoon la ñëw ci biir saar wi ñu ne ñëw na ci biir saar wi ñetti yoon laylatul xadr kon laylatul xadr yi rek 9 la 9 fois 3 nag 9 fois 3 27 kon ñu ne mi ngi noonu ñaar fukki fan yàlla ak juróom-ñaar wala ñaar fukki guddi yi ak juróom-ñaar yàlla xam waaye am nañu ko takke noonu ni ñaar fukkeelu guddi la ak juróom-ñaar mbokk yi dafa mel ni foofu la saaru yem niñ koy waxe woon di juróomi aaya yàlla na borom bi jalla jalaaluhu defal ñu dégg ak topp assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu